dirais que ñaanal déjà ñi nga xamné ni ñom la ñom ñoo joto ñak seen bakkan ci li nga xamné ni mom mod ci émeute ci amone ci Sénégal ni ki fan yi ndax liñ ci ñëkke moy rek ñi nga xamné ñom ñoo di ñen ci entorno ci lañu def mom modi né ki nga xamné mom mo faatu ni ki dem bu feulé ci parcelle famu teddon ci tali bobu dafa bayyi li nga xamné mom moy ay dalam dal yi nga xamné ni mom la fa bayyi da nga gis ni interno ci dañu jël bobu les photos dat koy partager en mass diko ñaanal waye tamit ñom lañu sukkandiku moy ku xol dal yoyé xamné ki jom ak jambarté la moko faat té yitt dafa sax maye bakkanam ndax askanam ñom ño tax ndax té so dé xol nénañ yoy lé dal da ngay xam ana lan la jeune yi bëgg ana lan mo tax ñuy dakanté ana lan mo tax ñu jambarlo ak ñi nga xamné ñom ño di force de l'ordre yi mu melni rek Charles bu féké mën nga jël yoy lé dal nga zoom ko wan ko ñi nga xamné ñom ño di askan bi ñi sétane parce que askan bi ñom ci seen bop ñom ñoko jël en masse da di koy wané ci fi nga xamné mom mo di ci réseaux sociaux mu melni dal yoy ñu wané dafa am lu bari lo xamné teunk nañ ko ci mu melni sax buñ ci démé bay xous ñun ci suñu bop suñu xol dina jeex té xolu ñi nga xamné ñom ñoy sétane dina jeex lool mu melni dalu martyr deug lañu wané fofu ñi nga xamné ñom ño di internet itam comme ça suñu rek nañu koy waxé gis nga dal bi fess del ak drep mu nek lo xamné ni doyna war non lool ci gis waye tam metti na lool lool ci xol ñu leen di ñaanal fañu teud souf sedd ci seen kaw waye tam ñi xam ñom ñoy ñen ci internet ci seen ay commentaire buñ ko indé fat ka dañuy xamlé ni ki nga xamné mom modi Macky Sall mom lañu jébal lu ni mel té it mom ci bopam mom mo xeyna mom mo sabat lu ni mel parce que mom mo takaliko ak ñi nga xamné ñom ñoo di jeune sem mom mo takaliko ak ñi nga xamné ni tay ji ñom ñoko yaakaaron tok diko xaar ak diko sétane mom tay ji mom mo tax ñoñu daali nek ay martyr tout sen dret ndax senu rew waye tamit ñom ñoy jeune yi nga xamné ni ñom ñoo décourager ñom ñoy jeune yi nga xamné ni tay ji ñom ñoy jël mbëk mi te ku ne xamné ni mbëk mi ñukoy jël ñep en général dañuy daldi wa ragaluñu dé dañuy may sen bakkan amana jeune bobu nonu déjà rek ci mbëk mi ñu doon wax nit ñi di jël gaali chaque jour jeune yi muy goor muy jigen diko jël di dem lolu rek Macky Sall amna lu ci woron jambat ndax te nit ki su démé bay jël bakkanam diko taylé ci ndox mi nga wara xamné ki amna lo xamné ni egg nako ci xolam amna lo fo xamné egg nako ci xelam te jambarté mëna ko may leneen ak leneen donc li tax tay ji ñom niki fan yi ñu genn wané sen bop ci kaw talibé xam nga né lolu lu deggulu ci ñom ndax té mbëk mi waral nako leneen ak leneen waral nako ba tax na ñom jeune yoy tay ji ñom ñoy xol sen wajur yi bëgg luñu luñ leen jox ñu lek wala luñ leen jox ñu naan bëgg leen sutural té amuñu ko ñoñu ci bopam tay ji ñom ñoo jël sen xol ak sen xalaat ak sen lepp wacce ko niki fan yi mom mo waral tay ji déré touru na tay ji ay martyr dem nañu ñu leen di ñaanal souf egg souf woyof ci sen kaw noné la ko ñi nga xamné ñom ñoo di internet yi jëlé woon fat ko amin madame Mahou Mandela wax deug yalla sujet bi mom man mënuma sé xoursandi bu baaxa baax parce que wax deug yalla image yi gis ce semaine bi ni passé mo nek ay image yu metti ño xamanteni ya doon nañ len bal ñu genn ci aduna c'est vrai que ci ben côté man déplorer na image ni muy circuler ci réseaux sociaux yi mais ci benen côté aussi duñu ko mëna déplorer parce que c'est bien ñu fossal ko pour ñi nga xamanteni sax ño nek à l'échelle internationale ñu mëna xam li nga xamanté mo xew fi ni ci Sénégal ci anam yi nga xamanté ñu koy faaté suñu ay doom ni mo ragalé faatu nama yalla djéggal ndax dañ ko xawa ragal gis ay xalé yu ndaw ay 20 ans 21 ans ba 25 ans yor nit ku dé ni dérét tam di soté ko nga yor ko di daw non benen dimension la yakar na ni man duñu chercher de midi à 14h vraiment man suromal la damay tek sama nombal tank parce que mënuñu concevoir tay ji nga gis ben doomu adama bo xamné ni dafa faatu ay moromam teeku di yëkëti di ñi di duwo deret di ñi di def leneen ak leneen bu dëkk démé ba tollu fofu jaar na baati juk te gis na ci loolu man ñi nga xamné ñom ñoy chef religieux yi ñi nga xamné barki demb ñom ñoo gennon di wax seen baat war nañ ko dégg fu mu gëna soré té sen baat mi ngi wara djub djem ci ki nga xamné ni mom moy président Macky Sall mom mi nga xamné mom lañ wax mom moy père de la nation dérèt dafa tour té ñi tour sen bakkan du nen warawati na ñu ñew ci ministère yi nga xamné ñom ñoo genn pour wax naka sudul nonu Antoine Dione bi muy genn fekk na bu baax ay dérèt touruna mu genn def discoursam bobu nga xamné ni kenn du ci door sa doom nañu xolaat bu baax ana lan lañuy def ñu joggé ci lolu dérèt touru wat ki nga xamné mo di maître Malick Sall gennat wax li mu wax
ñu jël ay nit di leen fustiger lan mo tax ñu fi indi ay waxi mbeur lan mo tax ñu fi indi ay waxi terroriste lan mo waral lu ni mel ana lan mo tax mënuñu jël discours bo xamné dañuy apaiser nit yi ana lan mo tax mënuñu jël discours bo xamné day fay responsable discours bo xamné moy waral ñom ñi ñu leen alors lolu mom je discours bob mom je pense que ñu bari dañu ko dal di naxar lu muy discours bi nga xamanté ni mom ministre de l'intérieur di Félix Antoine Abdoulaye Diom genn na wax ko en été wo dem bay yëkëti ay mo terroriste force occulte diko tek ci kaw ñi. Encore chaque fois, je le rappelle. Ce sont nos frères, ils ne sont pas nos ennemis, ils ne sont nous. Parce que pour l'an, chacun d'entre nous a un frère qui est gendarme ou qui est policier ou un ami qui est policier ou bien qui est commissaire ou bien qui est commandant de gendarmerie. Man, j'en ai déjà des amis commissaires. Ni moi, je suis du 17 à l'une, non, là, je suis du 17 à l'une, vice versa. Kon affaire bi moy len il ne faut pas qu'on mette en mal ces forces de l'ordre avec les populations ñom tay len la doon xaar ci ñom ni ñi sonné won ci ki couvre-feu bi mais lan lañ len wara jox tay ñu ngi ni ñu ngi jël di accord del douaniers ñi buñu togué ba fin d'année dañ len jox lu dur ci li ñu japp pourquoi pour wañi corruption bi ci tali bi duñu jël xaaliss bi nga xamné né mom lañu comptabiliser annuellement ci japp force de l'ordre bi nek circulation wala fenen nga am prime pourquoi duñ ko def pour ñom pourquoi duñ ko def policier ak gendarmerie douaniers lañ koy defal pourquoi ñom duñ leen ko defal dañ ci am droit dañ ci am warogar pour ñu mëna xër guerre ci tali bi c'est ça qu'on attend d'une autorité et non pas des discours va-t'en guerre aujourd'hui il a une responsabilité je le dis bien dans ces émeutes là le président doit prendre toutes ses responsabilités il doit être sanctionné effectivement parce que lui doit être sanctionné policier bu retraité normal ni retraité def 30 ans de service retraité ñaata lay am salaire par mois ñaata lay mujjé salaire bu mujjé 300 000 la OK policier bu def 30 ans de service 30 ans liguey ba paré retraité def tali def circulation def ngelaw def poussière def fep policier bobu bu retraité bi mi retraité mujjé 300 000 mo don dernier salaire amul keur aka fe baye est xam ngeen lolou amul koku nonou amul keur té policier bobu ma len di wax nonou amna ay milliers moro yu nek ci rewmi koku moy yor sama sek sama karangé man moy yor suñu karangé pourquoi lolou do len ko lijeenti bo len bëggé égalité bo len bëggé dëkk bi jaar yoon il faut ngeen régler problème yo yow Macky Sall nga bëgg dëkk bi jaar il faut que vous régliez ces genres de problèmes là inégalité ñi di am ay auto 80 millions président ñoñu mu jëk def ko fam ko waxe il faut ñu jall très rapidement ci benen point ci leneen Aline Sow donte ne li ngay wax amna solo bu baaxa baax dañu dal di ñew ci leneen lu feus ci toile bi mu nekk nak image bi nga xamne mi ngi amé ci Jigen Chor manam Casamance nga xamé ne dañu gis askan bi dal di wër be lenn ci ap monument bu fa nekk ñin ñi sax di wax ni fofu moy sen place de la nation fofu moy sen place de l'indépendance monument de la liberté de la liberté très bien monument bobé nak ñu gis aigle blanc mo nek ci monument bi wayé ñi nga xamné ñom ñoo di askan bi ñom ñoo wër boblé monument di ñaxtu di wayé tam di chantonner comme quoi ay nit ñoo xamné ni sen askan ñom ñoo leen yoni am kenn ko xamné ci jeune yi daal di yëkuti drapeau bu Sénégal bi daal di yëk ci kaw aigle blanc bobu melni rek day woté jam ñi nga xamné ñom ñoo di internet ci tam daal nañuy partager lolé mu melni tam bokk na ci image yo xamne ni tam jar na bu baax ñu ci bayyi xel mu xam ñi ci kaw mo xam ñi ci suuf ndax buñ ko dé feussal genre image yoy amana jamm dina del ci ndax jamm moñu jik ñi nga xamne ñom ñoo di internet yi tam lañ def mo modi partager quoi mens waye tam daal di koy commenter comme quoi bilim bir doon na lo xamne ni luñu japp la gis nañ ñu jël ay nit yo xamne dañuy sanni xeer kenn bañalu len lool ñu jël photo yoy da koy partager ndax té fofu lañu tollol gis nañ ñu jël ay yenen photo yo xamne ni yu symboliser émotion yi lay waye tam bile image ñi nga xamne ñom ñoo di internet mom dañ ko partager en masse pour wané né Sénégal dal jamm rek mom mo fi xaj té lu ni mel da fay wané jamm muy aigle bi nek ci ciel blanc nit ki taxaw yor drapeau Sénégal ci kaw kaw lu ñu jara feussal c'est une image très expressive hein man bo sétlo sax mom la jël def ko sama photo couverture Facebook tellement que image bi dafa bari li nga xamanté mom lay wax mbay la fa ñun jamm lañ bëgg ci réew mi mom la doon wax sank ñun and ñok Macky Sall and ñok Ousmane Sonko Sénégal lañ andal tay bo xolé yow fat ko mëno bub sa yaay wala nga bub sen wa kër yobul len Europe amo passeport diplomate tay billet ba ñom man nañ ko ñom liñu man ñun mënañu ko kon ñun ñi nga xamné fi lañuy dé fi lañu am en attendant te Sénégal lañu gëm jamm lañu bëgg ci sun réew ñom ñi nga xamné nak nguur jaral na len
hein wala tay ji ay poste jaral na len ñuy def seeni kombul wala tay ji ñu ñuy jaxasi suñu biir ñun nan yewu mag wote fi jamm ku fi man mu ngi nonu ku fi man ti tok ak ko man ti doon defal ci sa xel ni ñun Sénégal jamm lañu bëgg ci suñu rew ak ko man ti doon effectivement ñëru ci feus bokku na ci 8 mars gi ñu wessu ni ki dem ba 8 mars bi nak ñu bari ci internet itam lañu def mom modi jaglél sen 8 mars ben jigen jo xamné ñu koy wax nday Khady Ndiaye mi nga xamné mom moy mom suite bu ci ku ne xamna ni gis nañu ay photo ñu jël gis nga ku goor ki nga xamné fa yor drapeau bind ci sargal nday Khady Ndiaye 8 mars ñu gis ko mu yox domam jojé tok ñu bari ci ay internet lañu jël mom modi jébal ko 8 mars bi daldi ko ci sargal internet itam comme ça sonné ñu ko défé rek ñom nénañu ci biir commentaire yi que deug lañu bëgg deug moy ñëkëté moy mujj té Sénégal bi réewu deug la té ci deug lañ ko xam té mom dañu japp né limu wax lépp deug la ci ak ful la ko ték dara jaral ko mu jaay askanam dara jaral ko mu jaay dëkk motax tay ji mu taxaw daldi wax li nga xamné ni mom modi néna deug ci xolam ba tax deug gogui sax mu dal ci jël ñi nga xamne moy di ñenn ci ñi ñu mëna ar suñu karangé wu ci melni enquêteur ba nga xamne ni mom moko don enquête ak ñeneen keneen benen ci commandant bo xamne fekkoon na bañ ko don enquête mu jël leen ci ay témoins que mom dañ ko don wo diko jox xaaliss pour mu nopi wala sax mu depp carte gi waye mom taxul won ben yoon mu cédé ci lu ñu mel taxna ñu bari ci internet itam da di koy jaajeufal ci 8 mars bi fatka wa yon la ñu sargal ko mom bu baaxa baax waye tamit han ñu baye xel rek ci bébé bi nga xamanteni amna ko ci lu yagul dara mu nek prématuré ciow nak nga xamanteni sax amana yaaya muy koy daj mën na répercuter wu ci ki nga xamanteni modi bébé bi té comme nouveau né la je pense que war nañ ko protéger bu baaxa baax ñu may ko touti jamm surtout côté enquête bi mom Ndaye Khady Ndiaye au moins ñu may ko touti mu nopplo ko ba reprendre ses forces mëna topato bébé wam bi nga xamanteni ni prématuré la comme niko gaay di waxé ciorop batay dañ ci 8 mars bi man sagal na ci Ndaye Ndiaye Touré han gis nañ taxaway bi nga xamné amna ko ci donc ci mom la bëggona ñëw sax fatka parce que ñun liñu gëna jaaxal ci ki bi moy ñun yag nañu xex yow yag nga xex keneen ak keneen yag na xex Ndaye Ndiaye bu mu xex lu tay deug la ku xam yaana mar bu ñëk ba jamono Ablaye Wade xam nga né Ndaye Ndiaye yag na xex biñ doon xex bradage de effectivement ku ne gis na né police d'accord nañ ko ba perugam wadna donc ñu bari ko sargal demb mais liñu gëna japp ci vidéo yi nga xamné gis nañu partager ko ci mom moy que menace yi nga xamné mi ngi koy jot menace yi nga xamné ni tayji mu ngi koy jot ñu ngi ko koy menacer man gis na ñenn ci wa APR ndax ma ngi ko capturer mi ngi fi mu téggé ci Facebook bi ñuy menacer kokolé di Ndaye Ndiaye menace ngeen ñu tek ñun menace ngeen ko tek menace ngeen tek keneen ak keneen waye xeyna mom néna du xof mom néna du ragal mom néna du daw ndax li nga xamné ni mom moy askana mom moko ñor li nga xamné ni mom moy jambarté jeunesse mom moko ñor ndax waxna len ko ci biir vidéo bi néna sourna demb tay soko ñew yorna lu mu lek yorna lu mu naan waye tamit xol na ñi nga xamné ñom ñodi askanam bi sonu ci li bi moy comme ñepp li ñi xex rek mom loolu la xex mais lu fi jar menace ana xoqata la ngeen waxon force reste la à la loi ana tay ji ana mu tay deug la nagn ko wax te di ana mu tay ji li Karim Wade di Khalifa Sall du Ousmane Sonko nagn ko wax te di yalla ku mu xar nit ku mu bind xar na dara ci sa je te ku ci nek la mu nek nagn ko ko nangul vraiment nagn ko ko nangul te gis nga nanu baye mu sedd wa nagn baye mu sedd kagn te wa nagn baye mu sedd la force du peuple c'est exprimer pour que le chef sache raison garder parce qu'un pays ne se gouverne pas par avec des discours de va-t-en-guerre. Un discours un pays se gouverne par l'apaisement, la négociation et la paix. Sans la paix, on ne peut rien avoir. Et je crois qu'il a décrypté le message pour ne pas suivre ces lieutenants qui le poussaient dans le terrain de la confrontation. Ces lieutenants qui, à la base, sont vomis par les populations. Parce que dañ leen di daw ñu dem nak ba légui moment bi soxla leen ñu daw un gars comme Idrissa Seck mom il est conjugué au passé mané dama koy arrêter fofu puisque ñom à chaque fois boy nek di leen ñaan ak di leen digal day melni duñ la dégg di ci dess nak moy force comme force bi la askan bi wané ba tax tay ji ñu dégg leen nan koy continuer di ko wané ci côté yépp démocratie lañ wax té démocratie bobu ñun ñi ñu ñokoy xex ba mu neex té kenn mënu ci dara ki ñu jité dañuy dégg té day dégg ci luñu suñu ay bëgg mu ci né benen bi moy nañu égalé ci toile bi yokku ci ñeneen ño xamné ni ap xalé bu ndaw xalé bo xamné amu sax 15 ans ci ay atam xalé bu jigéen tamit tek ci mo génn def ap vidéo xamné toj na monde bi ah ouais xalé bi toba bi sax da ngay gis ñu partager ko muy wax ci ñan moy suñu artiste yi musiciens yi
muy ñëpp képp ko xamné tok nga ci sa coin xamné yow mi li nga def du dëgg bu ñu ko temps bi permettre won sax mënon nañ ko xol mais il nous reste un peu de tout ici li mu wax yombu na moy dafa fustiser manam dafa joxoñ ba dafa daf leena tuddu tuddu ci kenn turum mais ku ci nek ci sa ruq di nga xamné xalé bi yow lay waxal te xalé bobu ñom ñi ci nek ñëpp ko mat ay sup ay at xalé bobu genn di leen wax deug goge nga xamné tay ji ku ci nek tok la ci sa coin deug ko mo xamna ko xamné deug nga ko parler sur sénégalais que ce soit les musiciens les artistes série danseuse bayuma ken tous les influenceurs yeen ñi wara mëne porter combat bi ba communauté internationale yek ko yeen ñi wara mëne porter combat bi tay taxaw ci mbéd bi wala sax def ben campagne de réseaux sociaux personne ne réagit absolument personne à part les rappeurs ñun gis nañ lepp dañuy nopi fi ngeen yegg tay ñun ñoo tax ngeen egg fa fi ngeen yegg tay on vous a toujours soutenu que ce soit les réseaux sociaux concerts lepp vous nous avez longtemps distrait ci ay émissions ci ay films ci ay way du n'importe quoi tay dafa dire la génération là elle s'est réveillée on voit tout mais on dit rien bu yep wesso ne ñep désabonné wu ci city désabonné mais unfollow leen sen compte ñom ñep on va plus vous suivre bu metti deug du ñen gis tay deret mi ngi tour xalé yi ngi joxe sen bakkat fay bi fu mu jéxalé ak sourire bi mu def ba xëc ci bëtam nga xamné li waxuma la dañ ko wara tass nako ñëpp gis nako président gis té buñ ko gisé ñom nañ ko tek sen table dañ ko xol ndax ki sen seut la ci bi dalena wax tay bi lutax ma bëggal la wax né tass nañ ko mom xalé bi bu mu défé vidéo bi do gis ay quelques artistes commencé di génn di wax né dañuy naxal parce que menacer nañ leen né leen dañuy dem unfollow sen page yi désabonné wu ci sen Instagram Facebook Twitter et Snapchat lolo wara yenn artiste yi di gëna di wax parce que ñom lolu mo leen pour askan bi sétane te xamuñu unflow gogu xamuñu li nga xamné ni mom la internet actuellement fi aduna bi tollu di def ci artiste bi di def ci ñi nga xamné ñom ñoy influenceur yi ñom ñi nga xamné ñom la xalé bi cité ñu xam internet ni muy def moy dem leen ci seen ay page mo xam Macky Sall bo leen ko méré dem leen ci page am ngeen unflow manam j'aime bi ngeen fa defon ngeen dindiko wala adoré bi ngeen dindiko puisque dina ko ñak may doole bu weso Macky Sall damay cité ku ci melni Youssou Ndour artiste la mom moy bayu artiste yi soxla won nañ ko tay gisunu ko Viviane soxla won nañ ko gisunu ko Fallou Dieng soxla won nañ ko gisunu ko Baba Mal soxla won nañ gisunu ko melnu père Ousa nga ci gis mu def am vidéo bo xamné tay ji woné na ki jambar la té jambar tém du tay lako woné ba Sénégal soxla lako woné té ku ci nek yaangi yox sa doom mu nek ci bir li nga xamné ni tay ji mom modi système bi mu nek ci do dox té bëgg actuellement ko ko dolé lolu dama la si il faut ma dolil la si hein choro ci artistes yi hein parce que amna si ño xamanteni hein ñu bari xeyna dañu topone engouement information yi mais tay ku ci melni ay nouvelle génération bi ay jaw job man gis nako ci marché bi nga xamanteni moy ñu ko fa doon def ku ci melni demba gisé aussi gis nako mu genn def sorti wax et bien avant que xalé bi ni di wax ay yenn ci ay meur peut-être engouement yef yi motax ñu bari gisunu le mais quand même amna yenn artistes yu réagir bien avant xalé bi di def vidéo bien sûr amna ñoo xamné ni li nañu dal dinañu réagir mais ñi réagir lu bokku na ci mag ñi ci ñoo ñu ñuy ñëkke ndax tam aduna bi dañ leena soxla ay porteur de voix lañ té liñ fi def ñëpp gis nañ ko ci walu musique bék ñeneen yu ñu mel buñ ci joggé ci ñoom lañ dem ci influenceur yi ñi nga xamné tay ñoom ñe nek ci internet bi nenañ nek ay influenceur parce que buñ dé xol ñi nga xamné ñoom ñoo di sax politiciens dañ leen di seddo des fois nga gis ñu jël ben influenceur né la fi nga fal collé le motif et tout ñu gis que ñi nga xamné ñoom ñoo di internet bi internet ci la do sétane nek ay sénégalais dañ lay unflow parce que da nga far ak Macky Sall wala dañ lay suivre parce que da nga far ak ñi nga xamné ki nga xamné mom la askan bi jox bop actuellement mu nek lo xamné tam lu jara baye xel la waye dañu amal prof ndolu dem ci ki nga xamné mom mo saga ñi nga xamné ñom ñoo di peuple mom mo saga askan bi mu di ki nga xamné mom mo di ñaaxarañ lo mi té ñaaxarañ lo rek lañ ko mëna tuddé nañ ko di mëna ko dégg lu wa ci djéggalo Aïcha, mën nañ ci commenter ci kawam parce que le fait que mënuñu ko tek moy saga yi nga xamanteni amna ci bi c'est vrai que vidéo bi sax moy vidéo bi mi djéggalu di expliquer la mo waral saga yi motax ñu indi bi mais saga yi mo mënuñu ko indi mën nañ commenter rek ci ñaaxarañ li mu def ak li wara djéggalu ci lay ñew ci djéggalu bobé mom ñaaxarañ lo néna djéggalu na ci kaw limu def nak ñu ñew ci touti rek moy dafa daldi ci app audio bu ñu jël tass ko ci internet bi saga sénégalais yi nga xamné néna ñom ñokoy wo pour mu ñew wax ci mbir mi té mom kenn sant ko lén comme influenceur la
xamnañ né mom moy sénateur ki nga xamné mom modi président de la République le sénateur des VIP donc lolo taxol mom ñuko doon appelé à ce que na ci wax né té appelé wuñ ko pour ci internet bi directement dé dafa am ay nit yo xamné dañ ko wo diko wax ñiko wo wonan diko wax mo tax mu saga ñi nga xamné ñom ñoo di ñen ci askan bi ci audio bo xamné mi ngi tass muy lu ñaaw le bi lolo amé tamit mom génn na daal di jéggalu né na yaayam ci bopam moko ko sante xeyna yaayam bëggul won domam melni mu mel tay bëgguko won parce que lu ci mënti am rek moy dëgg gi moy ñaaxaré lo du référence du ko xamné.